auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barkeb borom tuuba barkeb borom tuuba barkeb borom tuuba salaamullahi aleykum mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaar ku nekk ziyaar ak nuyoo bu yell ci yow fas yéene seere borom tuuba si liggéeyam bi ndax nuñ koy faral di waxee rek liggéeyal sëñ Tuuba moom te Baye Abdoulahi Dieng leeral ñu ko daanaka liggéeyal sëñ Tuuba moom dañ koy wax rek waaye du loo xamante ni mën na nekk sëñ Tuuba daa seerelu liggéeyam bi mooy ndax boo bëggee jël sa liggéey tàbbal ko ci liggéeyal sëñ Tuuba mi ngi mel ni nga bëgg a tàbbal deret ci soow da ngay yàq rek waaye sëñ Tuuba daa seerelu sama waa ji Cheikh Sidi Bara ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la ndokkeel bu baax ci bés bii ñu génn di la ziar bu baax a baax a baax ak ça di wax ni sëñ Tuubaa daa seerelu kon lii ñuy def maanaam jéem a yaatal njàngaleem maanaam dara jiituwu ci seerel ko si liggéeyam bi kon ni ngeen ko gisee intitulé bi al abdil khadim témoin un miracle témoin de l'omnipotence d'Allah baana li kulli man lahu wilaaya kawni li xaalihil baraaya aaya nee na képp ku am tomb si wilaaya leer na ne ni man sëñ Tuubaa kawteefu sunu borom laa miracle sunu borom laa damay wax ne loolu muy wax ci nuuru daari ni tudd yonent bi alayhi salaatu wassalaam wa huwa ayatul ilahil kubra le grand signe de Dieu waaye loolu de mooy jëmmi sëñ Tuubaa gi le grand signe de Dieu ndax yàlla moom ala kulli xaalin jël jëmmam gi fàddu na moom kenn la koo xamante ni mënee su koo xam il est insaisissable te beralu ko kenn daa wàccee xadaram ba mu nos ak jëflante digganteem ak mbindeef yi kon bu ñu demee bay tudd mbindeef di tudd yàlla daa fekk ni suñu borom moo nos ab jëflante waaye ba muy nekk ci ahadiyam ji nga xam ni foofu kenn fekk ko fa ab taal la boo xamante ni ku ko jege lakk ku mu jege nga lakk kenn xamu ko woon boobu moom loolu moom caractère insaisissable da jë waaye moom moo nos ak jëflante ak mbindeef yi kon kooku gisuñu ko waaye ñi ngi gis ay aayam boo demee ci alxuraan day wax lu bëri ndax am duñu méditer si nangam ndax nit ñi lu tax duñu méditer si nangam ndax duñu méditer si lii ndax duñu méditer si lii kon kawnu bi yëpp dafa fees ak ay aaya suñu borom asamaan bi aaya la suuf si aaya la mala yi aaya la aaya gu njëkk nag nga xam ni booy seet yàlla lu ñuy wax jarut ngay génn sa jëmm ji ndax suñu borom dafa il a fait l'homme à son image dafa bind nit ci image am kon kuy seet yàlla jarul ngay sëkk benn jéego boo ko sëkkee rek di dem naan yàlla ngay wëri xamal ni yaa ngi fay romb yàlla
kon suñu borom ndax juróom benn dafa daje ci doomu aadama yi muy cër yi xel mi xol mi yëg-yëg gi leer gi ak ruux gi juróom benn yooyu moo tax ñu ne Dieu a fait l'homme à son image maanaam suñu borom misaalum la def ci jëm ji suñu borom nag daf noo fekk si cër yi ak xel mi mu gàttanuñu ci xol mi waaw mu gàttanuñu ci xol mi ak leer gi mu wootal nu nag ñu war ko fekk ji ci ruux gi waaw kon juróom benn yooyu juróom benn tolluwaay yooyu ci la doomu aadama di xamee mooy xel cër yi ak xel mi ak xol mi yëg-yëg gi leer gi ak ruux gi bu sa cër yi bàyyee mooy da ngay connecté wu ci lu ñuy naan nuurul wilaaya da ngay doon ab wàlliw bu sa cër yi bàyyee mooy boo demee nag ba sa cër yi bàyyi mooy dem ba sa xel mi bàyyi mooy da ngay connecté wu ci fu ñuy naan sirrul wilaaya da ngay doon ab wàlliw kamal wàlliw bu kamal bu sa xol mi bàyyee mooy da ngay connecté wu ci nuuru nubuwa maanaam da ngay dugg ci rangu yonent yi donte doo doon yonent sax waaye martaba bi daraja ji la ñuy wax da nga koy amee bu sa bu xol mi bàyyee mooy li ci topp mooy yëg-yëg bi bu bàyyee mooy da ngay connecté wu ci nubuwa sirru nubuwa waaw foofu mooy tombeek xaqiqatu muhammadiya loolu nag bu amee sa yëg-yëg sa leer gi day ball après nga mën a yegg ci ruux bi kon mbirum yàlla étape yooyu la ñuy jéggi maratib yooyu ngir lu ñuy wax yegg ci yàlla mën a am kon suñu borom moo nos ab jëflante wàcc ba fu mu tuddee boppam allahu nga xam ni bu doon ab taal la daf cee rocc ci aw ferñeent mu jëmmal ci boppam nga xam ni mooy lépp lu ñuy wax ci maarifa ci xam yàlla ci mbirum yàlla aw ferñeent dong la moo tax suñu borom kenn la yàlla du kenn du lenn du fenn moo bind lépp ak ñëpp ak fépp ba noppi wañ loxo lépp ak ñëpp ak fépp te dara wañul loxo kenn la Sëñ Tuubaa nag nu mu fi dikkee dafa am wàccaay boo xamante ni dafay dikkee ca mulkook malakoot lañ ko waajalee waaye wàccaay gi dafa sartaagal ca jabaroot wàccaay Sëñ Tuubaa dafa sartaagal ca jabaroot jaamuk sunu borom la Sëriñ Tuubaa waaye ban xeetu jaam yaa maalikal mulki lii wa saxta duuna jawan fil mulki wal malakuti dëhra yàllaam sunu borom moo ko yaatal ci mulku mooy le monde visible bii ñu xam nga xam ni moo constitué naasuut ak jamaadaat yeeg yépp mooy li ñu xam malakoot nag foofu coobare sunu borom moo fa ne coobare sunu borom dafa foofu la jëmmalee ab coobareem nga xam ni coobareem moo fa ne nga xam ni Sëñ Tuubaa foofu la ko waajalee loolu la ko donnuloo ci boppam moom suñu borom nga xam ni coobare moom boo ko doon wër ci jëmm nga koy wër waaye teewul jëmm coobare gi maanaam ci jëmm ji lay dellu jëmm mooy borom coobare Sëñ Tuubaa foofu lañ ko waajalee moo tax maanaam li sëñ Saaliw doon wax te sunu jëwriñ ji wax ñu ko sunu sëriñ nee na la fees dënnu taalibi Sëñ Tuubaa ba mu taxaw ni Sëñ Tuubaa yàlla la buñ ko peese woon ci balaas ak wilaaya sëriñ bi nee na wilaaya gi wat kon li ñuy wax yëpp naan di daanu gis ku daanu naan sëriñ bi nàngam day mel ni yow da ngaa bëgg a xam sëriñ bi te sëriñ bi nee na mënee su koo xam kon foo ko bëggee classé rek yaa ngi def erreur loolu waxu ku daanu la rek yenn wax yi waxu ku daanu la rek waaye sëñ Tuubaa lu mu waxal boppam mooy al abdil xadim te loolu doy na sëkk ku xam maanaa al abdil xadim xam ni doy na sëkk wàccuwaay fa suñu borom waaw doy na sëkk wàcc waaye suñu borom kon li mu wax rek baana li kulli man lahu wilaaya kaw ni li xaarihil baraaya aaya képp ku am tomb si wilaaya xam nga ni man kaawteefu suñu borom la waaw xam nga ni man kaawteefu suñu borom la kon saa su màggal gi dafa jaram médité waat ndax dafa ne santale leen ma sama borom ngir lu ko suñu borom def ni sëñ Muntaxa wax fa ko boromam jaarale ba ci moom jaarale wu fa kenn looloo tax Sëñ Tuubaa muy kenn ndax boo yëree Cheikh Moussa Ka woykat bi wérakaanu Bamba moom day wax ni daf ñoo jox benn mesure mu ne nattoo di kerkeraanul awliyaay ku weddi laaj ko xayrul anbiyaay suñ borom xarit ba lay musibaal ngir darajaal la mbaate ngay ku nuy baal laj yàllay jox xarit ba ci ay maqaama te mënu koo jëf nattu lan koy xayma te bala laa wóolu ba jox la mbir ya nga muñ yanam wi aw si tànki mbër ya kon
li yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxum yonent yi ñoo gën a tar ay balaa ay nattu ña gën topp si hiérarchie boobu la def. kon nattu yi mooy déterminer maanaam nit ki cëram ci yàlla. te foofu boo ci nattee sëñ Tuubaa nga gis ñëpp yées ko ci nattu yi 285 nattu li muy suuratul baqara mu yenu ko ci ay nattu sans compter yoo xamante ni lu demee ni kax ak laj mooy fanweer ak ñett yooyu nga xamante ni da koo tegoo woon jaayante ko digganteem ak borom bokkoon na si du dox di wiccax ay loxo du geesoog du xool asamaan ak du wokkatu yooyu yëpp nga xam ne moom jaayanteem la ci boppam kax la woon 28 la woon daa dem bay am si juróom yoo xamante ni da koo miin ba daanaka tàmm ko ba daanaka doonatul loo xamante mel ni jaayante la mu sàkku suñu borom dolliwaat ci yeneen juróom muy laj muy 33 yoo xamante ni sëñ Tuubaa da koo jaayante woon nga xam ni bokkut ak natt yi ko suñu borom doon teg ak yi mu doon dugal ci xelum tubaab bi ñu ko koy teg loolu yëpp mu tegoo ko. kon nattu yi boo ko nattee foofu moo tax sëñ Muntaxa mu ne suñu borom fu mu ko jaarale ba ci moom jaaralewu fa kenn moo tax muy kenn. kon ba muy dem laata muy dem ba mu demee ci géej gi dafa mel ni sëñ Sam di wax matière chimique boobu nga xam ne da nga koo dugal def bëgg a xam origine am nga dugal ko ci labo bi wala ci def benn réaction chimique nga xam ni ba mu si noppee maanaam dafa tàkkaay beeg ak valeur bi yëpp daal di génn. donc benn alchimie moo am si tukki bi nga xamante ni moo réalisé wu ci jëmmi Sëriñ Tuubaa. moo tax maanaam tey lu ne ñu koy jiiñ lu ne waaye loolu moom waxu lu ma wax rek waxu ku daanu la waaye Sëñ Tuubaa lu mu wax mooy al abdil xadim te ku xam maanaa bi dëgg da nga xam ni loolu moom maanaam dara gënu koo rëy ndax dara génnut loolu al abdil xadim jaamu bi yàlla buy liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. ndax sunu borom da koo jëfandikoo nitu yàlla yi support sunu borom lañ sunu borom da koo jëfandikoo mooy lu mu wax inna allaha wa malaikatuhu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman man yàlla ak samay malaaka dañuy julli ci yonente bi. donc sunu borom da koo jëfandikoo jëmmal loolu ci jëmmi Sëriñ Tuubaa jëmmal loolu si jëmmi Sëriñ Tuubaa. moo tax maanaam di gënale sax diggante ñenn ñi nuñ koy def naan di gënale sëriñ bi ak diggante yonente bi déedéet loolu kenn du ko def ndax sëriñ bi moom ak yonente bi foo leen fekk rek ñoom ñaar ñooñu ñooy ànd. sëriñ bi ak yonente bi ndax li muy wax yépp ci ay kawtéef mu wax ko ci xasida yi nga xam ni nopp bu ko dégg daal di kalaate bu amul ndimbal loolu yépp ba mu koy wax mi ngi ci mbaggu yonente bi. ndax nee na kat suñu benn jëwriñ Abdullahi ne ko mbaa doo bokkoo si ñu may gënaleeg sama sang wu tedd ba ne ko Mbàkke fasuñu ko yéene mu ne ko moom de daa mel ni daf maa tungoom ci ay waggam may ajji may yoo xamante ni moom bu ko doon yóotu du ko jot man it bu ma ko doon yóotu du ma ko jot mu tungoom ma ci ay waggam ma koy ajji. kon yenn wax yu ëpp yi nit ñi seen bëgg-bëgg rek seen bëgg